jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan bu baax suñu borom guddal fanam te wéral ay cëram bu baax niki noonu la ñuy jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun moo xam fii ci biir réew mi la ak li génn réew mi mbokk yi ñu nekk fii nag ci penkub jumaay Touba nekk fii ngeen gis noonu li nekk suñ ginnaaw muy baas yi nga xamante ni dara waralu ko dudul bisub xasida bi nga xamante ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko digle fii ci Touba fii ci jumaay Touba ak li ko wër digal ko Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ak mboolem waa axlu xasida waaye it Hizbut Tarqiyyah ñu ànd kook Serigne bi ci liggéey bu am solo macha allah ñu nekk fii nag ci penk bi ngeen gis noonu bokk taalibe yi depuis boobu ba tey ñu nekk fii ci wàllu baas yi di ko fi amal ngir waajal li nga xamante ni mooy bisub xasida bi nga xamante ni gis nañ ne mbokk yi ñu ngi koy waaj fenn fu nekk ci biir réew mi ak li génn réew mi ñu feggoog Serigne Amsatou Diakhaté mu doon kenn koo xamante ni ci Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou ñu fas yéene rek indil leen vidéo bu gàtt boo xamante ni tolluwaayu liggéey bi waaye rawatina Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou taxawaay bi nga xamante ni amal na ko ci liggéey bi ànd koog Serigne Youssou Diop ak mboolem waa axlu xasida xam naa rek ci foofu la ñuy dékk Baye Amsa mu indi ñu leen rek ci ak leeral ci yitte ji nga xamante ni Serigne Amsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou amal na ko ci journée bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko digle fii ci Touba incha allah. waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf Serigne Modou di leen di nuyu baax leen siyaar di nuyu waa DMTV ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ina koy def waaw ginnaaw bu ñu ñaanalee Serigne Mountakha mu yàgg fi ñaanal Serigne Amsatou ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp xam naa tolluwaayu liggéey bi moom yaakaar naa yéen a ko gisal seen bopp daaka naka bañ tàmbalee liggéey ba léegi lépp luy ñoŋal liggéey bi ak lu koy jëmee kanam rek moom ci ndigalu Serigne Amsatou ñu ngi ci su ko defee day mel ne daanaka ñu ngi ci daanaka mën naa ne bu doon lu ñuy jekk laal jekk nañ ba di xaar bis bi agsi rek ñu defe ko ni ko sëriñ bi bëggee su ko defee tolluwaayu liggéey bi nag moom daanaka lépp dañ koy tënk rek ci yitte ji nga xam ne Serigne Amsatou jox na ko liggéey bi bis ba nga xamee ne ci la sëriñ bi joxe ndigal li mu dugg ci nopp Serigne Amsatou boobu ba léegi maanaam foo toll yitte ju kawe du nit di jox mbir rek Serigne Amsatou yitte ju kawe ju ko gën a kawe jox na ko mbir mi ngir ndigal li nga xam ne moom la ko Serigne Mountakha jox mu ànd koog Serigne Youssou ak Hizbut Tarqiyyah yëpp ak mboolem ahlu xasida yi Serigne Amsatou nag yàlla da koo bindee mu nekk nitu pëseef di murid saadix bëgg Serigne Touba lool wóolu ko yaakaar ko doyloo ko gëm ko amu ci sago wëlbati ko waat nag amaat ak cofeel gu mu seq ak Serigne Mountakha goo xam ne ko cofeel gu yàgg la Serigne Mountakha it xam li Serigne Amsatou doon ci xasida yi ba tax mu jox ko liggéey bu sell bu rëy bii nga xam ne day mel ne na ma ko waxee woon ca bañ koy tàmbali ca waxtaan ya ma ne Serigne Amsatou day sant nañ ko lu mu miin lu mu xam lu mu yàgg a organisé loo xam ne yaakaar naa ne njuumte du ci am moom nag yàlla defaat ci liggéey bii mu mel ne man ci sama gis-gis ni ma ko gisee Serigne Amsatou keroog bi nga xamee ne ndigal li dugg na ci noppam ba léegi fooy xalaat ab tolluwaay rek Serigne Amsatou weesu na ko ci wàllu jëf boole koo itam jëfin wu sell woo xam ne ni mu jiitalaate Serigne Youssou ci liggéey bi nga xam ne lu ñëw mboolem luñ fi indi lu mu mën a doon lu ñëw lu mu rëy danaan bu mu wàcc ba ci démb yéen a ko gisal seen bopp waa Touba ca kanam seen liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko def ci njiitu Serigne Abibou bu ko ñaanal bu baax seen addiye ju rëy ju kawe jooju bi ñu ko indee fa saasa dane da koo xool rek daan waaye dana bu mu wàcc nañ ko daal di yóbbu ci Serigne Youssou ak yeneen yoo xam ne ba ci sax bu toogee sax luñ ko jox nii da koy boole ci ne nañ ko yóbbu socc sax ba bi ma waxee socc ak luñ ko mën di jox daal luñ mën a doon danaan nañ ko yóbbu ca liggéey ba ngir rek bëgg liggéey bi jàkk mbuusi galaas ak mbuusi ndox ak lu mu mën a doon ñëw di ko déclaré lu mu mën a doon danaa nañ ko yóbbu ca liggéey ba rek ci Serigne Youssou ngir bëgg liggéey bi jot loolu àgg ngir bëgg liggéey bi àgg ni ko sëriñ bi bëggee loolu nag maanaam bettu ñi moom ndax moom noonu la mel noonu la ko yàlla bindee noonu la ko Serigne Touba def mu ànd ak nag ndigal lu bees lu ko Serigne Touba Mountakha jox loo xam ne fi ma waxee yow nii moom day mel ne bis bu set day mel ne ndigal li tay la moom loolu moom seetlu naa ko ci moom maanaam boobu ba léegi ba mu tàmbalee bis bu njëkk ba jàppoon naa ne nam ca doxee jëpp mu woon ne mën na koo weesu waaye boobaag léegi day mel ne gën nañoo jub bis bi te yaakaar naa juróomi fukki fan la ci ginnaaw wala fukki fan ak benn ci ginnaaw waaye day mel ne bis bu set saa soo xëyee daal day mel ne tey jii la ndigal li ñëw nga xam day mel ne moom tey yitteem jëpp mooy ne ko sëñ bi amee ni nga ko bëggee kon day mel ne kooku kon mel ne na jox na yitte ji dayoo boo xam ne jox na ndigal li dayoo boo xam ne maanaam ku dul moom mi koy dund mënoo koo xam kon nag loolu day mel ne lu aaja leeral la ba nit ñi xam ne moom daal xam naa ne la ko ci sëñ bi digal moom ma nga ci te jort nañ lool ne la ko ci sëñ bi dig
fokk mu teg ci loxoom ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawfeex ak ñu ko ànd ak moom ñëpp lañu ci sëñ ba digal ñu defee ko nañ ko bëgg tey séentu lañu ci sëñ ba dig te xam ne noonu lañ ci tege suñu loxo wasalaamaaleykum ci biir loolu it Baye Amsa ñu amat leneen loo xamante ni gis nañ ko mu bokk ci wàccaay yi sëriñ Amsatu waaj ba ci ay wàccaay mbind gis nañ ne sëriñ bi mi ngi koy waajal ci bis bi loolu léppee day tekkale ne maanaam lii sëriñ Muntaxa wax ne lu waaye def ci xasida yi moom nga koy defal loolee da koy firnde gis nañ ne fan yi ci ginnaaw ak jamono ji yëpp sëriñ bi mi ngi koy waajal ci koom-koom mi ngi koy waajal waaye mi ngi koy waajal it ci ay mbind yoo xamante ni mi ngi koy génne loolu lépp day dikkaat ci xir gi nga xam ne xir na ko ci ndigal li ndax lépp ndigal luñ la jox soo dee jëfe ndigal la lépp luy rafetal jëfin wa da nga koy boole ci biir ndigal la ndax suñu ndoxam moom am njàng la woote ak yëkkati xasida durus ko yaa ngi dégg léegi nag xasida desu ko jàng mukk te binduñu ko kon loolu mbind moomu day dikkaat ci rafetalu ndigal li la ci jublu ndax ku xam mbind xam Sëriñ Amsatu xam ne moom yaakaar naa buñ doon jóor fii li nga xam ne bind na ko ci loxol boppam yaakaar naa buñ ko doon jóor fii yaakaar naa bu ñu fi tasi ñëpp kenn ku nekk bu ñu joxoonu xasida mën nañ laa jox xasida gum bind kon loolu day mel ne kon moom bind ko ak jàng ko jàngale ko xirtal ci nit ñi loolu moom daan mas a nekk ab liggéeyam te loolu moom mooy ab liggéeyam fépp daara joo dem daaraam joo dem ni ma koy waxee ci daara yi Sëriñ Saaliw daara yi Sëriñ Amsatu joo dem soo xoolee sa càmmoñ da nga gis daara ji soo xoolee sa ndeyjoor gis jàkka ji nga xam ne ñaar yooyu mooy mandargaam moom daaraam yëpp ba daara joo ci dugg daara jàng bu timis jotee yéen nga xam ne këru xasida la kon day mel ne rafetalu ak cantuk ak xiruk ndigal li mooy mbind mi nga xam ne dañ koy bindaali xasida yi jébbalu ale ko sëñ bi loolu day duggaat ci biir ndigal day duggaat ci biir rafetalu kuñ jox ndigal muy seet nu ndigal la gën a rafete ak nu mu ko gën a neexee nu mu gën a baaxe mu defee ko noona loolu daal moom ñu ngi ko ci yokk beneen bi ci desit mooy pësseefu nosin wi nga xam ne moom la ko Sëriñ Amsatu nose maanaam lu xasida moom xam nga daa am nu ko Sëriñ Amsatu nose noo xam ne fi ne na ma ko waxee woon benn buum la doon defoon woo ñoddee ñëpp ay ñëwandoo kon day mel ne am nañ pësseefu buñ mën a tànk ci Sëriñ Amsatu boo xam ne jartu naa ne ko xool ci moom ni ko sëñ bëggee dina ko amee noonu loolu rek mooy wax yàlla ñu ci yàlla yóbbu ak jàmm te Sëriñ Amsatu ñu yokk koo ñaanal ndax wax dëgg yàlla baat bi dafa tuuti nii ci waxin waaye baat bu rëy laa koy waaj wax ni mooy jàmbaar la waaw jàmbaar dëgg la waaw sëñ bi jàmbaar la lool laa wax Sëriñ Amsatu jàmbaar la lool waaw macha allah jërëjëf Baye Amsatu Jaxate ci kàddu yu tënk yu mat la yu mbokk yi nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen di des ci fii ak liggéey bi lépp loo xamante ne ay wàccaay la yoo xamante ne ahlu xasida ñi ngi koy amal ak Hizbut Tarqiyyah rek ñu fas yéene ànd ak yéen di tel leen ko nees tuuti kon ak suñu yeneen élément waaye fii la ñu yemandeek yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu